asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bu neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñi topp ci Makka TV Asrarul Quranul Karim ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan bu baax di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi comme nit koy baaxoo rek waxtu woon ko jot may ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo ci alquranul karim tey sirru bi mooy mi ngi aju ci faj ku ñu liggéey koo xam ne dañ koo liggéey ba mënatul dara moo xam dañ ko liggéey ci bërëb liggéey kaay moo xam dañ ko liggéey muy feebar moo xam liggéey bu mën a doon maanaam képp kooko kun ko mën a def rek incha allah rabbi boo ko def lii liggéey boobu ñu ko def dana denc moom te kenn dootu ko mën a liggéey ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala mu nekk lu sir bu doy waar waaye bu am solo lool ñu fas yéene jox leen ko lii wajhillah bu ko defee danga koy bindal sourate Saafaat yi mooy sourate 37 ci kaamil bi xadadu aaya dafa ma nekk 182 aaya bu ko defee soo ko bindee ginnaaw aaya bu ne ci sourate Saafaat maanaam aaya boobu bind dangay bind xaala Muusa ma jitum bihi si'ru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amalal mufsidin loolu ngay bind ginnaaw aaya bu ne ci sourate Saafaat ba ni saar wi matee soo paree nga wut aw semmiñ maanaam weñ gi aw semmiñ mooy li ñuy daggee ay bant wala li ñuy xare ay matt soo ko laajee ci marché yi daanul ko wax wala ñu wax la fi ñu koy jaayee wala nga gis ko am abal la ko maanaam weñu semmiñ boobu kay jël tàngal ko ba mu xong maanaam ba weñ gi xong nga jël weñ googu def ko ci saafara si day fekk booba nga jël saafara si xooj ki ci ndox soo ko xoojee ci ndox mi nga bàyyi ko ba mu nugg ba mu kii bu ko defee nga daal di naan ci bu baax kon danga cee naan ba màndi maanaam ki nu liggéey moo ciy naan mu naan ci ba màndi soo ko jël la ca des nag sangoo ko boo defee ci kàttan suñu boroom yàlla dana saafara liggéey boobu nga xam ne moo nekk ci moom waaw bu ko defee mboolem liggéey bu nekkoon ci yaramam suñu boroom dana ko dindi dana ko saafara waaye it nit dootu ko mën la liggéey mu doon lu am solo waaye siru bu doy waar la ñu joxoon leen ko di wax rek ngeen gën di woy di abonné wu bu ko defee am nañ fi téere lasra jaaro bayre waaye dañ fi weccee tamit soccu bayre bu am solo ku koy tëwoo rek boo nu woowee ci numéro boobu ci kàttan suñu boroom dinga ci mën a am mu doon lu am solo loo xam ne képp ko xam am nga ko dinga ci gis sa bopp bu baax kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw
bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partager waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.